moom de day suñ jigéen waaye tey dafa def benn njuumte boo xam ne damay bëgg rek nit ñi suñuy defati lu mel ni di sensibiliser xaj na la ci jublu xaw ma nag parce que damaa gis pratique yoo xam ne dafa yàgg am di ñu porter préjudice di dal ci suñu kaw ñun wolof yi nit taxaw wax lu ko neex maa ngi sax jaajëfal kii nga xam ne mooy maa ngi ñaanal suñ borom defal ko mucc Aliou Top nga xam ne am na ethnie boo xam ne pulaago yi maanaam pulaar yi taxaw porté ko plainte ne daf leen a sàjji xef pourtant man mi am naa lu mu néew ñaari plainte yoo xam ne ay nit yoo xam ne ñi ngi wax jaar ñu sàkk ba léegi la réglé wuñ ko mais nag ca jamonoy kulu naaya la woon wax dëgg yàlla loolu dama koy wax léegi nag bu amee nii te kooku moo ne génn na baalu te gis nga li procureur laaj mi ngi laaj juróom benn weer dont 3 weer yu muy tëdd te yàgg na fa ñi ko fa yóbbu dañoo ñëw biñ njëkkee taxaw ñoom ñëwuñu mu metti lool buñ jàppee ne dafa tooñ ñu teg ko amuñ ci problème waaye it na demee noonu lu mel noonu nag gis naa ko ci koor gi ku mel ni Cheikh Ndiaye bu Soleil Levant taxaw ku ne mu wax mu ne du wolof ba ne diw nangam ak nangam la diw mi ngeen di gis nangam ne sëñ Touba nangam te affaire yooyu sëñ Touba moom wolof la def boppam bu fekkee ne Mbàkke moom Soninke la bu fekkoon sant wi ci lañ topp waaye bu ñu ñëwee ci santu yaayam origine pulaar la waaye nag wax dëgg yàlla yaayam ab wolof la ki jur yaayam muy Buso Awa Mbaay ndeyam ma Buso Awa Mbaay boo ñëwee ci maam maaram it ñu di wolof comme man mii nga gis Siise laa sant sama yaay sant Ba santam origine am di ay pël waaye wax dëgg yàlla ab wolof la boo doon xool tey bi jokk jolonte sant yaa fa nekk waaye li ci des tey boo doon xool li nekk man dañ ci man pourcentage bi day minime li nekk pël ci man pourcentage bi day minime ab wolof laa ba noppi di dund culture bi kon ay nit taxaw naan la amoo wala ay nit yoo xam ne da nga leen fi daan gis comme li Fara Aydara def nii boo demee ci université fii ñu bind ethnie yi Sénégal am defuñ fa wolof lébu lañ def te lébu moom mooy lébooy wolof lébu wolof la lébu ak faana léegi mooy li nga xam ne moom la Fara Aydara def parce que boo ko kiiyee muy lu am solo nag luñ ko mën a nawee ci yu muy faral di def. ku nekk am nga sa histoire mooy nettali ki nga doon. ci atum 1960 ci laa moom sama bopp ma samp sama drapeau vert jaune rouge ak étoile ci digg bi ci bés yu ñu toll maa ngi am 14 régions samay doom ñu ngi toll ci 18 millions. Léopold Sédar Senghor moom ma njëkk a jiite. Abdou Diouf Ablaye Wade Macky Sall topp ci jamono yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy sama njiit. ci sama suuf am naa ay xeet yu mel ni Joola séeréer tukulóor lébu pël ak naar. waaw léegi moom dèjà sax mi ngi ne tukulóor ne pël te pël moo am tukulóor moom mooy comme nga ne les gens de Dakar Tekruur moo tax ñuy wax tukulóor ña fa nekkoon nag am na benn 1549 Koli Tengala impose ci luñ ñu imposé sax nag Haalpulaar muy képp ku fa nekk da ngay wax nangam te loolu mu ngi mel ni Sénégal ñu xëyoon fii rek ñu ne ñëpp wolof la ñuy war a wax xam nga nit ñaa ngi waxul wolof te kenn forcé wul mais amoon nay jamono 1549 loolu bokkoon na ci loo xam ne jaar na fi di jàll. léegi nag képp ku dëkk foofu moom la ñuy wax tekruur mu mujj ñëw ba mujj ñëw par déformation mujj nekk baatu te mais pël moo am rek boo xam ne ñëpp nag di benn ci muy sama yaay ak lawbe ak yooyu yëpp mën nga leen a dugal foofu donte une partie de lawbe yi sax ñoom am na ci ñoo xam ne dañuy réclamer woo que ne wolof lañ te nga mën leen ko nangul nag muy loo xam ne ci lu doon am ak yooyu parce que nit moom culture bi ngay yëg ba pare bokk fa am fële yaay mujj denum njaxas moo xam ne nii mën naa dem ba kii mais pour wax rek li mu wax fii maanaam nag bu fekkee dafa am lu nekk ci ginnaawam comme li daan xew bañ def ko ci miir yi def ko ci université wala yooyu mooy tax ku mel ni man taxaw di ko yéeji mais nag tuumaalu mu ko dafa am lu nekk ci ginnaaw mën naa jàpp ne njuumte la muy xamadi te bu xamut it dafa war a laaj loolu amu ci droit parce que lii mu def ni mu taaroo ni mu rafetee gis naa sax benn waaye ne li mu def yëpp ni mu taaroo ni mu rafetee yéen lii rek ngeen ci xool ma ne ko li mu taamu rafet looloo tax mu bon parce que da ko def ba pare seppi ci koo xam ne 53% la tey ci Sénégal nga xam ne ci càppale sax yu Macky Sall di def
2013 bi ñu xoolee population yi fi am xam naa bu fekkoon ne dinaa kii sax mënoon naa ko joxe 2013 dañu ne woon li ñu xool recensement bi nga xam ne moo génnoon dafa nekk 43,7% ñoo nekkoon wolof xeet wi bu ñu jëlee ñi koy wax Sénégal yëpp nekkoon 98%. Kon da nga gis ne xeet wi li koy wax sax moo ëppoon xeet wi mooy 45% ñi ngi koy wax te doonuñu woon wolof. léegi nag biñ ñëwee ba jamono bii am nay jamono biñ koy def recensement 2023 man dem naa ci ba ANSD bind naa leen parce que dañoo yéegoon ne dañuy génne lébu ci biir wolof te ñun benn lañu kenn waruñu séparer muy lébu bi ak faana bi biñ ko defee mu bind dégguñ leen mais biñ ñëwaatee di wax maa ngi fàttaliku seen waa ji nga xam ne mi ngi teewoon TFM di ko layal neen dafa am yoo xam ne information confidentielle la parce que waruñoo wax xeet bi lii la ak yooyu au lieu à la place de wolof yi nekk 53 parce que man boobu dama ne woon waa ji waxul dëgg day kàcc kon l'ethnie wolof c'est 53% moo tax mu ne ñi koy wax ñooy 53% loolu du dëgg ñeneen ñi dul wolof ñi wax wolof looloo ñu joxoon mu nekkoon 98% recensement bi nekkoon 2013 nekk 43%. kon bu ñëwee bañ cee laal am na lu xew te pourtant man biñ ko defee dajante naa ak ñi nga xam ne ñoo doon def recensement am koo xam ne daf ne ma xam naa boo ko mënoon zoom sax mi ngi nii boo xoolee fi taxaw ñu ngi fa kii mais dana sew ANSD bi mu ñëwaatee. bi jubal jubanti ñëwee da ngaa gis xam naa dinaa la ko yónnee après bi jubal jubanti ñëwee da ngaa gis ñu delloowaat ko ci doog ne wolof c'est 53%. tappale yi gars yi doon def ci jamonoy Macky Sall parce que jublu woon ci tripatrier ay élection ñu yàgg ko def yëfi saay-saay yooyu loolu moo tax ñii biñ ñëwee ñoom biñ recensé ba pare daal di def wax li pour jàpp ne comme tey ci yëfi tappale bi ñuy ñëwee nag indiwaat nañ kon bu Faa Aïdara defaatee même erreur dañu koy wax rek bu waree génneeti loo xam ne dafa jëm ci ethnie na ci xool liy dëgg mu wax ko tey yii muy wax tey wolof bañ koo tudd def ci lébu mi ngi ci biir wolof faana mi ngi ci biir wolof te dañu déggante ñaar yooyu képp mi ngi mel ni tey faana bi ne xet wi aw yet xet lay wax lébu naan et ma naan yet pourtant dañu déggante pourtant boo ñëwee tey ci séeréer am nañu juróom-ñaari dialecte am na yu déggante wut waaw kay maanaam boo xoolee sax yu bawal yi ak yu saalum yi daanaka ngay gis ne ñooy gën a dégg am na ci ñoo xam ne déggante wuñ ngay ñëw ci pulaago am na ci ba ci joolaa bay nunku yi ak fooñ yi noonu la ñu amee kii teewul kenn séparé wu leen mais nit ñi jóg di bëgg di taxaw di séparé nit ñi am ci yoo xam ne wolof yi ñu ngi koy dund moo tax man yu mel nii ak lu mu doon sama jigéen du ma ko bàyyi mu kii beneen bi muy koor gi gisati Cheikh Omar Diagne mu ñëw taxaw yàq lu nekk royaume wolof yi ci lu dul dëgg lu tegewul fenn lii xew nii yooyu nag jàll na comme li ñu def Aliou Top nii ku ko fi defati que même que Ahmed Khalifa Niass def na ko ku ko fi defati du ma yem ci tontu la bu fekkee ne plainte la rek bay boo nañ xam ne nii ñu def Aliou Top te ñu yegg bu boobaa bi buñ loratee wolof yi ci côté seen culture wala ne leen amul wala seen histoire wala saaga leen comme li fi Penda Ba doon def wala keneen ak keneen danañ jóg xool lu ci justice di def ba xam justice 2 poids 2 mesures dafa am wala buy saboté daa am loolu la ñuy xaar moo taxoon ce n'est rien de personnel Faa Aïdara man gisante na ak yaayam jàpp naa ne sax wolof la yaayam bon ci ni ma ko gisee wolof yi leer lay wax même Aïdara bi mu sant dégg naa ak pël la mais yooyu du problème ci réew mi mais daal nañu wegante yëpp yoo xam ne dafa jëm ci li ñu koy xool di ko xoolaat moo gën a rafet